alhamdulillahi rabbil alamin mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ñu baree bari buñ nekkee bitim réew béréb yi ñuy liggéeyee du am ab jullikaay wala dañuy tere ku fa julli ndax nit ki balaa gont fekk tisbaar jot na mën naa boole tisbaar ak tàkkusaan doog a dem ngir tontu loolu wax nañ ba tàyyi ne kuy liggéey ci béréb boo mën a réew moo mën a nekk bala nga signé benn contrat ak a ngay liggéeyal xamal ko ne ko heure sàngam bu dee ci liggéeyukaay bi lañuy fekk sunu diine dañ cee war a taxawal julli danaa soxla fukki minute ak juróom jàpp julli ñëwaat ci liggéey bi bu la ko nangulee baax na bu la ko nangul nga dem feneen foo xamante ne dana la nangul loolu bu ko defee yow kon dangay jëfe yàlla la mu waxoon ne ñu bari ci nit ñi dañuy jël àdduna teg ko ci kaw àllaaxira moo ne àllaaxira de moo gën te moo gën a des nga xam ne kon bu boobaa yow sa diine moom nga jiital ci sa intérêt àdduna te loolu boo ko defee rek ragal nga yàlla te ragal yàlla boo ko defee yàlla nee na yàlla subhanahu wa taala nee na ku ragal yàlla danaa la wutal génnuwaay ci xat-xat boo mën a dugg waaye danaa la wërsëgal wërsëg woo xamante ne dana kawe sa njort kon loolu jullit ñëpp war nañ koo bàyyi xel ci buntu boobu doon nañ ci nettali it kenn koo xamante ne diineem ñor na ko ñor goo xam ne noonu la doon def ci bitim réew la ne woon fu mu dem balaa signé contrat loolu lay waxanteeg waa ji ne ko waxtu julli bi ma fiy fekk naa soxla fukki minute ak juróom pour dem julli ñëwaat bu dee bisu àjjuma la ñuy liggéey bu bis heure sàngam jotee danaa soxla nangami minute dem julli ji àjjuma ñëwaat ku ko nangul baax na ku ko nangulul mu tuxu dem feneen mu dem ba yegg ci béréb waaja nangul ko ne ko yow xanaa nekkoo ci diine lislaam mu ne ko kay mu ne ko dama fee am sa moroomi sénégalais yoo xam ne ñu ngi fi yàgg nañ fi waaye lii nga ma wax musuñu ma ko wax ndax yéen a bokk diine mu ne bu dee ci lislaam lañ ne de lii mooy sunu diine mu woo ñooña ne ko waaw sunu diine de loolu la wax mu ne waaja ne ko may naa la ko yow mii waaye yéen ñii fi yàgg nag te musu leen maa wax lu mel nii bu kenn taxaw di ma ko ñaan luy wane ne kon nit ki bu dëggoo yàlla subhanahu wa taala dana ko wutal génn waaye ci bépp xat-xat waaye nit ki bu jiitalee diineem ku ko gis dana ko respecté waaye yàlla subhanahu wa taala moo koy wutal génn waay ci bépp xat-xat waaye moo koy wërsëgal wërsëgu kawe njortam moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon benn bakkan du dee lu dul ne la yàlla bind ñeel ko ci wërsëg lépp dana ko am mu ne kon ragal leen yàlla te rafetal ni ngeen di wutee alal mu ne la ne ca yàlla ci pay ci xéewal mooy aljanna mu ne kenn du ko am ci lu xaraam kon na nga fexe ba bul def lu xaraam ngir wut alal kon ci loolu yàlla dafa farataal ci jullit ñi ñu julli ca waxtu wa kon yow mi nga xamante ne yaay liggéey ci béréb wax nañ la fa nga war a jaar laata ngay def contrat waaye koo xamante ne lu mel nii dal na la bu boobaa benn waxtaanal ak ka nga xamante ne mooy sa patron ne ko ñun kat waxtu sàngam bu ñu fa fekkee ci la waxtu julli di jot dañuy soxla 15 minutes dem julli nga dabaatal lii ñu wax léegi bu dee nangul na la ko baax na bu la ko nangulul bu boobaa ñaari mbir a ngi nii mbir mu njëkk mi mooy ndax ci ab tukki nga nekk wala nekkoo ci tukki bu dee ci tukki nga nekk dagan na nit ki bu waxtu tisbaar jotee mu julli tisbaar ak takkusaan boole leen dagan na sax mu wàññi leen kay bu fekkente ne nag nit ki nekkul ci tukki bu boobaa la gën mooy mu bàyyi béréb booba dem beneen boo xamante ne dana mën a doxal diineem dana mën a fàggu wàllu alal kon lii daal mooy li nga xamante ne moo aju ci laaj boobu di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko wallahu aalam